Serigne Abdou Samad Mbacké ibnu Serigne Souhaïbou ibnu Khadim Rasoul daal dinay amal julli korité ci këram gi nekk ci Touba Madiana 6 ci teewaayu mbooloo mu takku. Serigne Abdou Samad Mbacké ibnu Serigne Souhaïbou ibnu Khadim Rasoul ak mbooloo mi nga xam ne kat daal dinañuy julli si ci barab bu tedd boobile respecté nañ bu baax mesure barrière yi nga xam ne kat waa kër docteur daal dinañu koy santaane ngir ñu mën a mucc ci feebaru Covid-19 maanaam mbas mile. bokk na ci raxas loxo yi ba mu set daal di laal gel waaye tamit takk ay masque diggante nit ku nekk ak moroom ma mu am distance bu dox ci diggante bile. loolu yépp nemmeeku nañ ko ci julli korité 2020 foofee ca barab bu Madiana 6 di pàkkub Serigne Abdou Samad Mbacké ibnu Serigne Souhaïbou bi 10 heures tegalee ay simili yu néew ci la Serigne Ahmadou Mbacké daal di taxawal julli gile. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى الله أكبر الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم السلام عليكم gannaaw julli korité googile kat Serigne Ahmadou Mbacké daal dinay amal xutba bi ci arab. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين أما بعد فهذا اليوم يوم العيد لكل مؤمن مسلم محسن سعيد فاشكروا الله تبارك وتعالى فيه على كونه سرورا للنبي ولمن يقتفيه صلى وسلم وبارك عليه الله في آله وصحبه وكل من تلاه وأوصيكم فيه وبعده بملازمة ما اختير لكم من الأخلاق والعقائد والأقوال والأفعال لوجه الله تعالى القائل وأحذركم فيه وبعده عن فعل ما لم يختر لكم من العبادات والعادات فإنما اختاره الله تبارك وتعالى لكم هو الجامع للسعادات فطوبى لمن لا يلتفت إلى غير ربه ملازما ما اختير له من منير لبه وويل لمن قاده إبليس إلى ما شاء فإنه يلازم ما أخزى وأساء bi mu noppee nag moom Serigne Ahmadou Mbacké ci xutba arab boobile daal dinay amal xutba bi ci wolof soññaat taalibe yi bu baax amal ak càkkuteef ngir ñu gën a sàmmonte ak
war may dëkk bu sell bii di Touba waaye nag insisté na ci actualité bii nga xam ne mu ngi lëmbee jamono maanaam mbas mile ci mesure barrière yi nga xam ne kat daal dinañ koy digle ngir mën a mucc ci ab feebaru Covid-19 waaye Serigne Ahmadou Mbacké daal dinay laal yeneeni poñ yu am solo. nu ànd ko taalibe yépp di ziyaare bu baax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi fi nekkal Serigne Chouaïbou di ko ñaanal moom it sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko mook mbooleem ñi mu bokkal Cheikhul Khadim gannaaw loolu bokk yi Serigne bi nee na mi ngi leen di ndokkeel ci bis bii nga xam ne bisub mbégtele ci jullit yépp te di leen ci baalu xaq tey ñaan sunu borom boole nu jéggal ci barke bi weer wu tedd wi nu génn di weeru njéggal di weeru yërmande di weeru gore ci sawara waaye di weeru mbootum sëriñ bi ni mu ko waxee ne chahru ramadana sirri nu ciy sant yàlla bu baax moom mi nu baaxee nu teewe woon ko daaw teewewaat ko ren di leen fàttali li nu fi indi bàyyi nu fi te moo di jaamu yàlla sunu borom tabaraka wa taala wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yacbudun jaamu yàlla googi nag nee na ni ñu ko doon defe ci weer wu tedd wii nañu ko yokkute bañ koo wàññi ndax ci jamono yépp lañu ware nee na itam mi ngi nuy fàttali mbokkuk lislaam gi dox sunu diggante te nu war koo sàmm war koo yéwénal ni nu ko sunu borom digale wax ne innamal muminuuna ixwa fa aslixu bayna axawaykum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam jàngal nu ni nu ko yéwénale wax ne laa taxaasadu bu leen iñaanante wala tanaajasu te bu leen warante ci seenum njaay wala tabaagadu te bu leen bañante wala tadaabaru te bu leen wanante gannaaw wala yabi baadukum ala bayi baad te bu kenn jënd sax loo xam ne mbokkum jullitam moo ko waxaale ba bëgg koo jënd wa kunu ibadallahi ixwaana nekk leen ay jaami yàlla te doon ay mbokk al muslimu axul muslim ab jullitay mbokkam la yadlimuhu du ko tooñ wala yaxzulhu te du ko gàccal wala yakdibuhu te du ko wax lu dëgg wala yaxqiruhu te du ko xeeb attaqwa hahuna wa yushiru ila sadrihi thalatha marat mu daal di jël loxom bu tedd ba jëmale ko ci dënnam bu sell ba di wax ne ragal yàlla mi ngi fii ragal yàlla mi ngi fii ragal yàlla mi ngi fii ba muy ñetti yoon daal dina bi xasbi mri'in min alcharri an yaxqira axaahu almuslim kulla almuslimi ala almuslimi xaram damuhu wa maaluhu wa irduhu doy na sëkk ci nit ki ak mbon xeeb mbokkum julitam léppi ab julit xaraam na cib julit te mooy deretam ak alalam akub deram loolu nag sëriñ bi daf nu koo tënkal nam ko baaxoo defe ci lépp wax ne képp ku ngeen gis gémmiñam di génne baatub laa ilaha illa allah bu leen ko def ab noonu wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu dellu wax ne bul wax kenn lu bon bul def kenn lu bon bul yéene kenn lu bon ku la ko def mbaa mu wax la ko mbaa mu yéene la ko ca waaja rek lay dellu mu waxit ne kenn deful kenn dara kenn defulul kenn dara lu waay def boppam kon mbokk yi sëriñ bi nee na nanu maase mooy ci buumug yàlla gi te bañ a teqali ko ni nu ko yàlla digale waatasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu nee na itam mi ngi soññi bokki jullit yépp nu maase ci tuub dellu ci yàlla sunu borom tabaraka wa taala ñaan ko mu jële fi tawat ji nga xam ne ñi ngi koy dégg ci àddina bi ba ci sunu réew mii te muy loo xam ne fu waay nekk bu la fa fekkutit gaafam fekk na la fa ba tax na sëriñ bi nee na mi ngi digal bu wóor ñi koy laaj ndigal di lay biire itam jullit yépp rawatina bokki taalibe yi ñu maase tënku ci li nu cheikh Mouhamadul Muntaqa tënk te mooy lim ñu digal te mooy sàmmanteeg li docteur yi wax ne mooy tax a mucc ci tawat ji def gi nu koy def itam docteur itam taxul nu koy def waaye dañuy ay julit yu sun borom wax ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka dellu wax ne xudu xidrakum jël leen seeni wattandiku wala taqtulu anfusakum bu leen rey seen bopp di ay taalibe itam yoo xam ne dañoo jaayanteeg sëriñ bi ci sunu coobarey bopp ne ko loonu digal nu def ko loonu tere nu bàyyi ko kon nag képp ku fi nekkal sëriñ bi lum nu digal dañ ko war a def lum ñu tere itam nu war koo bàyyi
moytu nii laa ko gisee ak nii laa ko yëgee. nañu xam ne masque yi ñuy takk ak mboolem yu mel ne moom dañu ko war a jàppe liggéeyal sëriñ bi ndax ndigal li te it ñuy rafetal sunu njort ci sëriñ bi bañ di ko attee ci sunu bopp te xam ne moom day yërmande kese la lum nu digal sunu njariñ moo ca nekk lum nu tere it sunuy lor moo ca nekk. te wat ji nag wax yi bari na ci lool waaye lu mën a xew nañu gëm ne dogalub yàlla te nangu ko te bàyyi lépp ci loxoom di sabablu ci sàmm sunu dund ak fàggu lu lew te xam ne nit ki ab digam ak wërsëgam ci loxol yàlla la nekk nekkul ci loxol mbindéef. kon nag nañu jël sabab yi nga xam ne sharia moom la ñu digal te la ca jiitu moo di taqoog topp yàlla yi tey sori mooy yàlla yi tey baril sunu tuub ak a jéggalu ndax loolu mën naa tax sunu borom yombalal na sunu wërsëg. istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursil samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhaara. te it ñu def sàmm sunu diine ak sunu taalibe muy la jiitu ci sunu yitte ndax mooy sunu rasu maal te mooy sabab si nga xam ne moo niy texeloo àddina ak àllaaxira. ñun taalibe sëriñ bi nag sëriñ bi wàccoo na ak nun ndax nee ñu mas naa woote ca Jolof génn ne leen bis boobu nekk sunu kanam laa bëgg a waxtaane ak yéen balaa ñëw ne leen bis boobu kat maa ngi def yetti yëf maa ngi wax ngeen di dégg maa ngi bind ngeen di jàng maa ngi jëf ngeen di gis. lii ma nekk nag ku ci nekk bu ëllëgee fu ma nekk nga nekk fa ku ci nekkul nag bu ëllëgee doo ma gis du ma la gis wala ayaasu billah daal di xëcc buntam tëju. bokk na it ca lam ñu digaloon képp ko aju ci moom muy góor muy jigéen nee na mi ngi lay digal ngir jëmmi yàlla nga jàngi sa diine ba lépp lu aju ci pas-pasi diine wala atey laab wala julli wala koor ak lépp loo xam ne mukallaf war na koo xam nga xam ko. dal dina gàddul naa leen taalif yoo xam ne dana ëmb mboolem loolu yi ngir jëmmi yàlla. kon nun taalibe yi layu ñàkk a xam sunu diine mënatuñ koo am kon nanu ci farlu bu baax. sëriñ bi nee na itam mi ngi fàttali war may dëkk bi ndax sëriñ bi li ko fi andi woon moo di daw nit ñi ak li ci loxoy nit ñi ngir mën a jaamu borom nit ñi daray àddina andiwu ko fi. kon ku fi dëkk war ngaa xam li borom bëgg nga nekk ko fi te ñun ñëpp ñu maase ci dimbalante ak a jàppalante lu waaye mën a dimbalee moroomam bu mu ko xeeb na ko def ngir yàlla te ñu bàyyi xel ñi nga xam ne dañu daa dimbalee te fii nu ne yeyoo nañu ndimbal ngir taxaw gu seenub liggéey taxaw ak daara yi ak ñu mel ne ñoom ñëpp nag sëriñ baa ngi leen di masawu di bokk ak ñoom nattu bi di ñaan sunu borom mu teggi ko ci jàmm. nee na itam mi ngi fàttali ñi fàtte woon muurum koor mi ngi leen koy fàttali ndax waxtu wi fekk na waxtu wañ ko waroon a génne wañ ko taamu woon weesu na waaye nag mi ngi leen koy fàttali ak ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa joxe woon na ko ci tool yi ñu farlu ci te xam ne waxtoom jot na. yàlla na ko sunu borom yombalal te nangul na ko te nangul nu mboolem jaamu yàlla yi ñu def ci biir weer wi te fekkeloo na ko ay at yu bari te yàggal fi sunu kilifa yu baax yi nu yàgg seen ginnaaw defal nu jàmm ci réew mi ak fépp fu ab julit mën a nekk bi jaahi cheikh alxadimi wa izzati sanadi almaxdumi sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.